bismillah allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira mbokk yi ba tey noo ngi ci jaar-jaar yonent yàlla Musa alayhi salaam noo ngi ci xaajub juróom benneel bi jotaay bi nu génn ci xaajub juróomeel bi ñoo ngi yemoon ci yonent yàlla Musa alayhi salaam bi nga xamee ne ànd na ak bani Israil génn Firawna topp ko ak gàngooram ak i soldaaram bi nga xam ne nag Firawna war na topp bani Israil bi mu yëgee ne dem nañu mu ngi àndoon ak armée bu diis lool yore ay ngànnaay nga xam ne nee ñu fas ya dong téeméeri junni fas yu góor amoon nañu ko seen soldaar ya ñu àndaloon ëppoon na junni ci ay junni maanaam 1 million soldaar ak juróom benni téeméeri junni wallahu alam am nañu ne déet bani Israël sax kay ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñi nga xam ne ñoom la Firawna doon dàqe ñoom rek juróom benn téeméeri junni lañu woon ñoo xam ne ñu ànd ak Moussa lañu waaye njaboot ji bokkuñ ci sax nag ci lim boobu nga xam ne diggante bi Yaquba duggee Égypte ak keroog bi nga xam ne ca la Moussa ànd ak banu Israël di génn ak ñoom ndax bu ñu naan Israël Yaquba tax moom mooy Israël bu ñu nee banu Israël mooy njabootuk Yaquba gi te ñi fukk ak ñaari xeet yooyu day dellu ci doomi Yaquba yi di fukk ak ñaar ma inni raaytu ahada ashara kawkaban googu Yusufa géntoon ak moom ci boppam. Firawna topp na leen nag ba dab leen ca ba jant ba di so dem ba sës leen mbooloom Moussa bi nag daal di commencé ndax géej gee leen féetee daw nañ ba sës ci géej gi. seen côté ndeyjoor ay doja fi nekk ay montagne seen côté càmmoñ it ay montagne ñu ngi jaamaarloog Firawna nag akum mbooloom ak ni mu leen meree ak soxor gi mu soxor ak li ñu daan daj ci moom rek jamono yi ñuy nangu sàkkantuma ak bu ñu féeteerloo nag ànd ak Moussa daw ñu jàkkaarloo seen Firawna seen mbooloom Moussa ñoo xam ne lii du lépp du gént dëgg la ñu xam ne fii moom rayante fi sës ba mucc rek waaye géej a leen féete gannaaw te ku mënta feey mënoo koo bët ku mën a feey sax ndax sa condition dana la may nga feey lépp jàkkaarloog Firawna te mere na leen mu ngi ànd ak soldaaram te xam nañu ak soxoram ak la mu laan daan teg xaalu uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana loolu ñoo ko avoué woon Moussa ñun yàgg nañoo dund naqar yàgg nañoo souffrir laataa ngaa ñëw dañ doon souffrir bi nga ñëwee it ñoo ngi souffrir géej gee dox seen gannaaw Firawna la ñuy jàkkaar lool c'est ay doj ak i montagne ci seen ndeyjoor ay doj ak i montagne ci seen càmmoñ daw amut jaamaarloo xeex wala sóobu ci géej gi ñu séenante banu Israël daan ne Moussa defal dara Moussa ne ñoom sax dañ ne inna la mudrakuna ñii daal danañ ñu dab Moussa ne kalla inna ma'i rabbi sayahdini déedéet duñ ñu dab de ñii moom duñ ñu jot ci ñun ndax yàlla ngi ànd ak man te yàlla dana ma wan aw yoon booba Moussa ma nga woon ca armée ba waaye bi mu yëgee wax yooyu dafa daal di ñëw nag nekk ca kanam ngir ànd ak ñoom jaamarloo ak Firawna ci musiba mi nga xam ne yem nañu ci Moussa xool géej gi di duus yi di gën a jëm kaw di sànnee ko waaye Moussa ngi répété benn baat fii daal lañ ma digal fii lañu ma digal fii lañu ma digal mbokkam mi di Haroun ma nga àndoon ak moom Yusha ibn Nun mu ngi ànd ak moom booba Yusha ibn Nun mu ngi bokk ci kilifay bani Israël yi ak borom xam-xam yeeg jaamukat yu mag yi ci woon ci bani Israël gannaaw Moussa ak Haroun ci la ko yàlla def yenent danañu ñëw ci histoire am incha allahu taala mu'minu ali Firawna it ki ñuy dàkkantele mu'minu ali Firawna moo ngi woon ca mbooloo ma ñu taxaw nag banu Israël gépp taxaw mu'minu ali Firawna
ki ñuy dàkkante la mu'minu aali Firawna jéem naa jël fasam bi sax jéem a bëtt géej gi waaye bu bëttee rek gis ne géej gi ma ne su ko soo boo ko fas mu daal ne Moussa yow yonent bi yàlla bi ndax fii la yàlla wax mu ne ko yàlla fii la ma wax bi fi demee ba tar nag mbooloom Firawna bi di leen gën a jege si da waaxu di leen jëmal seeg seen i fet ak seen i jaas ak seen i soxorte ak mer gi ñu leen mere ak lu soxor yi ñu leen daan def ba ñu demee ba nga xam ne daanaka mbooloom Firawna maa ngi waaj a agsi rek yàlla daal di ñëw ak mbiram daal di wax yu Moussa anidrib bi asaaka al bahra sa yat woowu dóor ko ci géej gi te jàpp na ne yat wi kat soppi jaan ca la yam wala ñu bari ci ñi mu àndal jàpp na ne ci soppi jaan la yam ndekete yatu Moussa wi day xar géej mu dóor ko ci géej gi xar fa awhaynaa ilaa Moussa anidrib bi asaaka al bahra fanfalaq fa kaana kullu firqin ka tawdil azim nee ñu bi ko Moussa dóoree sax bi géej ga xaree dafa def fukk ak ñaari xar-xar sët yu ci nekk di dox ci benn xaaj sët yi ña ngay dellu ca doomi Yaquba yooyee di fukk ak ñaar bu ko defee ñu daal di sóobu nag di ca dox suñu borom daal di yebal ngelaw li daal di wowal suuf si ba tànki fas yi ñu war du banub suuf géej gi du ko tee bu ko defee ñoom ñuy dox ak seeni fas di wéy wala xad awhaynaa ilaa Moussa an isri bi ibaadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan laa taxaafu darakan wala taxsha fa atbaahum firawnu bi junuudihi fa gashiyahum min al yammi maa gashiyahum wa adalla firawnu qawmahu wa ma hada suratu Taha bi nga xam ne suñu borom digal ne géej gi mu xar jaare ko ci digal Moussa mu dóor yat wi ci géej gi ñu digal Moussa mu jéggi géej gi mu jaar ci xar-xar yooyu nga xam ne moom lañ xar géej gi xar ndox mi jug ci kaw ba ñuy gis suuf si Moussa ak ñi mu àndal daal di gaawantu soobu ci xàll yooyu def ay yoon def fukki yoon ak ñaar njabootu Moussa gi ànd ci di jàll di gaawantu ñu ngi ànd ak seen mbégte lool ngir jàppoon nañ ne fii la seen mbir di yem bi ñu demee nag jaar ca xàll yooyee yoon yooyee xar ci diggi géej gi ba ñu dem ba génn ba ñoom ñëpp jeex ci la mbooloom Firawna nay doog a agsi Moussa bi mbooloom génnee ca tefesu géej gële mu jàkkaar lool ba jeex rek daa jël yat bi bëgg a dooraat ngir géej gi taqalawaat Firawna bañ a dugg ci yoon wi di leen def si suñu borom ne ko déedéet bàyyil noonu mu bàyyi noonu ba Firawna soobu ci wa laqad fatannaa qablahum qawma Firawn wa jaahum rasulun karim anaddu ilayya ibadallahi inni lakum rasulun amin wa an la taalu ala allahi inni atikum bi sultanin mubin wa inni uztu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun wa in lam tuminu li fa'tazilun fadaa rabbahu anna haulaai qawmun mujrimun fasri bi ibadi laylan innakum muttabaun watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kazalika wa awrathnaha qawman akharin fama bakat alayhim as-samaa'u wal ardu wa ma kanu munzarin wa laqad najjayna bani israila min al-'azabi al-muhin min fir'auna innahu kana 'aliyan min al-musrifin wa laqad ikhtarnahum 'ala 'ilmin 'ala al-'alamin wa ataynahum min al-ayati ma fihi bala'un mubin suñu borom ne Moussa watrukil bahra rahwan bàyyil géej gi ci melokaan woowu mu mel bul soppi melokaan wi mu mel Ibn Abbas ak Mujahid ak Ikrima Rabia ak Dahak ak Qatada ak Ka'bul Ahbar ak Simak ibn Harb ak Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam nee ñu watrukil bahra rahwan mooy bàyyil géej gi ci anam googu mu mel bul dindi yat wi wala bul ci dóoraat yat wi mu kebaloo bàyyil mu xaaj noonu def ay yoon rek ba Firawna jàll ba mu ko bàyyee noonu Firawna ñëw ba yegsi ci seen na Moussa ngale ca xàll wa mu xool géej gi ndox la woon waaye ndox mi yëkkati ko na ba def ay xàll nit yi Moussa yi jàll mu daal di xalaat ci xelam ni mu daan xamee ci xelam rek ci yaqin ne lii du mbiru nit mbiru yàlla la mu taxaw ñemewut a jàll waaye def na ak rëcc ci moom waaye nag da doon dëgërlu daal di jëflanteeg ñi mu àndal jëflanteeg noonu mbakkanam bi nga xam ne
dafa sax ci weddi yàlla ak doonub kàccoor ak bañ a nangu dëgg waroon naa yam foofe xam ne lii mbirum yàlla la waaye day féttarlu mu daal di wëlbatiku ci ñim àndal daan ni leen gis ngeen géej gi ni mu xotti ko nii maa xotti géej gi ngir bëgg a jot ci sama jaam ñee di daw nga xam ne dañ ma fee bàyyi di jéem a daw def bu ko defee bëgg naa sóobu waaye commencé di niigal ba sax am na nett lay wax ne Jibril moo ñëw romb fasu Firawna wu góor wi romb ko fas wu jigéen fasu Firawna wu góor wi daal di ñaxal topp fasu Jibril woowu daal di sóobu ca géej ga nag daal di sóobu ca yoon yooyu nga xam ne moo xotti ko ca digg géej ga nga xam ne kon buñ sukkandiku ci loolu day mel ne Firawna narutoon a dem waaye dem gi amu ci pexe sañu koo bañ wala it dem gi maanaam fittirlu ak wane dara wane lu nekkul ak wan mbooloo mi ne ragalul dara mën na ko caa poussé ci version boobu ñu wax ne Jibril la jàll ci kanamu fas yi yor yéeg aw fas woo xam ne wu jigéen la fasu Firawna wu góor wi daal di ngaxal topp ca bu ko defee bañ seeni Firawna jiitu rek mbooloo mi daal ne Firawna soobu na nañ ca topp daal di topp ca gannaaw Firawna te sañu ñu ko bañ donte xam nañ ne dañuy faatu sañu ñu ko bañ moom bu ko defee mu daal di soobu xàll yooyee mbooloo ma daal di koy topp ñoom ñëpp topp ko ñu dem nag ba ñoom ñëpp di waaj a génn nga xam ne ñëw nañ ba beneen xàll wala Moussa génne mooy xàll yu génne ca fa géej ga yam Moussa fam traversé ko mbooloom Firawna mbooloom yi dem nañ bay waaj a génn ci la suñu borom wax yu Seydina Moussa nag ne ko jëlaatal sa yet wi dooraat ko ci géej gi mu jëlaat yet wi dooraat ci géej gi daal di kebaloo ñoom ñëpp daal di faatu kenn ci ñoom muccut wa anjaynaa Moussa wa man maahu ajmain summa aghraqna al-akharin inna fi zalika la ayatan wa ma kana aktharuhum muminin wa inna rabbaka lahu wal azizur rahim suñu borom musal Moussa ak ñamu àndal labal Firawna ak ñamu àndal kenn ci ñee faatuut kenn ci ñee muccut wa jaawazna bi bani israila al-bahra fa atba'ahum Firawnu wa junuduhu baghyan wa adwan hatta iza adrakahu al-gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu israila wa ana min al-muslimin alana wa qad asaytu qablu wa kuntu min al-mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran min an-nas an ayatina la ghafilun sunu borom a ngi nettali ni ci surat Yunus ni nga xam ne noonu la Firawna labe moom mi nga xam ne moo doonoon bopp way weddi yi ca Xibt ya bi mu nekkee ci lab googu di lab duus yee saay mu yëkkati ko ba ca kaw yenn saay mu wàccee ko ba ci suuf banu Israayil ña nga taxaw ca tefes gële di seen lépp di xool li daal Firawna ak mbooloo mi mu àndaloon yàlla bëgg ñu yem ci alakande gi ba ni ñu ragale woon Firawna ñu daal di ne Firawna nag dee na bu ko defee ku ci nekk ku dem am yaqin ne mën ngaa dudd ci jàmm nag ndax Firawna moom dee na te yéen a ci teg seen bët ak it naqar wi leen Firawna daan teg lu bon lim leen daa def suñu borom bëgg a seral seeni xol ci ki leen daan teg lu bon tey ñu jàkkaarloo moom nii muy lab duus bi di ko yëkkati ba ca kaw di sànni di dóor ba mu faatu ñu jàkkaarloo moom di seen xol xaw a sedd tuuti inna allazina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun walaw jaatum kullu ayatin hatta yarawul azab al alim fi ne Firawna bu muccoon ca loolee sax dundaat dootul gëm ndax suñu borom nee na ñi nga xam ne yàlla dafa xasa dogal ñu weddi rek te fittirlu ca weddi ga duñ gëm mukk loo leen mën a indil ci ay kéemtaan ak i tegtal duñu gëm falammaa ra'aw ba'sanaa qaaluu aamannaa billaahi wahdahu wa kafarnaa bimaa kunnaa bihi mushrikiin falam yakun yanfa'uhum iimaanuhum lammaa ra'aw ba'sanaa sunnatallaahi allatii qad xalat fii ibaadihi wa xasira hunaalika al-kaafiruun ba ñu gisee lii nga xam ne mooy musibam suñu borom mii mu wàccee ci seen kaw ñu xam ne yàlla kat dooleem yamut ak doole yi leen na kenn te doole yi yëpp sax ci moom lay tëbboo doole ñu ne gëm nañ yàlla te lañu daan bokkaale yàlla tey weddi nañ ko suñu borom ne seen gëm googu day du leen jariñ ndax gëmoo leen ba jàkkaarloog lii mi di sama mbugal doo ko gëm loolu duma ko nangu te sax Moussa dafa ñaanoon yàlla ne ko ñi daal
seen xol yi kaste ko ba dootuñu gëm mukk yow yàlla seen alal yi kaste ko falaa yu'minu hatta yarawul azaabal alim bu leen seen alal jariñati bu leen seen xol yi jariñati bañ ñaanee loolu suñu borom lu mu leen wax qad ujibat da'watukuma nangu naa seen ñaan googu fastaqima wala tattabi'ani sabilal lazina laa ya'lamun. Sidna Jibril nag ku bañoon Firawna la lool te dara taxutoon mu bañ ko lu dul li mu waxoon ne ana rabbukumul a'laa taxaw di fëggub dënnam ne may yàlla te Jibril xam yàlla lool yàlla di ko yónni di ko doxalee mission mu xam kennug yàlla gi xam lu bari ci màggug yàlla gi jeex takk ci yàlla boromam dégg koo xam ne day bokkaale yàlla jooju di fëggub dënnam ne ko koy yàlla Jibril mere Firawna lool barot na ci xadis yoo xam ne ñëw na ci anam yu bare loolu yi tegtale ak wéram ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jàngee ba àgg ci amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu israil mooy Firawna bi muy lab daal ne gëm naa ne amul buur budut ki nga xam ne banu israil moom lañ gëm nga xam ne Firawna ba bi muy lab sax moom wax kàddu gi da koo ta amantu annahu la ilaha illa allah mën na ko wax waaye daane gëm naa ne amul benn buur budut yàlla mën na ko wax waaye gëm naa ne amul benn buur budut buur bi nga xam ne moom la banu israil gëm te moom bokku ci banu israil kon wax ji sax moom bokku ci donte ab seede la gëm naa ne amul benn buur budut buur bi nga xam ne moom la banu israil gëm ab seede la waaye maanaam gënoon naa sedd ci moom mu ne gëm naa ne amul benn buur budut buur bi nga xam ne moom laa gëm nee na bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee dana Jibril day moo ne ma boo ma gisoon yow Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam bis boobu na ma doon doxalee mu ne ko noo doon doxalee mu ne ko booba daal ci suuf su wow soosu nga xam ne ngelaw lee ko wowal ci ndigalal suñu borom ngir niti Moussa yi seen tànki fas yi bañ a taq ci banub géej gi suuf soosu bi ma déggee Moussa naan laa ilaaha illa llazii aamanat bihi banu Israël may jël suuf soosu di ko sotti ci gémmiñu Firawna gi ngir bañ mu wax baatu seede yu leer ba yërmande yàlla di ko dab ma jël suuf soosu di ko ko sol ci gémmiñ gi ñëw na ci anam yu bari moom wax jooju xadis boobu loolu nag di tegtale ne lu wér a wér la xadis boobu ñëw ne ci anam yu bari ci wuute ci lafzo am na ci anam yoo xam ne waaye maanaam mi moom benn la te anam yi mu ñëwee wér rek lees ca mën a atte am na ci sax riwaay boo xam ne wala xad jaaltu adussu fii hittina xiina qaala maa qaala nee na dama tàmbale nag di jël ban bi di ko sotti ci géej gi ci gémmiñam gi bi mu waxee loolu yi mu wax suñu borom nag daal ne fal yawma nunajjika bi badanika litakuuna liman xalfaka aaya suñu borom daal ne ko tey danañ la musal ak sa yaram wi ngir nga nekk kéemtaan ñeel ñey ñëw ci sa gannaaw am na werante bu bari bu am ci loolu am ñu ne Firawna te loolu moom ñu néew a ko wax te du neex a dëggal ñu ne Firawna faatuwutoon ca bis boobee am ñu ne Firawna faatu na ca bis boobee waaye yaram wala yàlla génneewaat am na sax instant ngay gis kuñ lay wan naan la kooku mooy Firawna am ñu ne déedéet kooku du Firawna ba yàlla labaloon am ñu ne bi badanika maanaam yàlla daf ko musal ak maanaam la mu yëre ya mu soloon ñu jot ca ba xam ne yëre Firawna la ndéem yëre yi génn te borom génn rek mooy borom yëre yi dee na yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne li may faral di wax ci wuute yi rek wuute yu bari yi moom mooy wane ne ñi wuute ñëpp bu ñu maasee woon xam li xew wuute yi du ci am benn wax lay am waaye benn xew-xew fukki nettali am na ca lu mu gàtt juróom ñu xamut la xew moom yi wax te xamul la xew. am na ko siit nag bi mu ko waxee dane law rudda ila dunya kama kaana la aada ila ma kaana alayhi ñi naan faatuwut daal li ma leen di tontu mooy Firawna bu ko yàlla delloo soon ci àdduna ca na mu meloon la mu nekkoon dong ca lay delluwaat nekkaat kon faatu na moom looloy wér. daan ne tegtal bi mooy suñu borom lim ñu xabaar ci yéefar yi bi ñu demee ba jàkkaarloog safara ba gis ko lan la ñuy wax yaa laytana nu raddu wala nu kazibu bi ayati rabbina wa nakuna minal muminin suñu borom ne leen bal badaa lahum maa kaanu yuxfuuna min qablu walaw ruddu la aadu limaa nuhuu anhu wa innahum la kaazibun aka neexoon ñu dellu ñu ci àdduna aka neexoon ñu bañ a weddi kéemtaani yàlla yi aka neexoon ñu bañ a weddi yàlla bokk ci way gëm yi suñu borom ne leen déedéet li ngeen di wax yëpp xamoon ngeen ko ci àdduna te it ku leen delloo woon àdduna lii ngeen wax ne da ngeen koy def du ngeen ko def ku leen delloo woon àdduna it du ngeen gëm mukk la ma leen tere da ngeen di dellu te ci wax ko lu dul dëgg yi rek ci ngeen bokk yéen moo tax suñu borom ne ko fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya Ibn Abbas ak
ñeneen ñu dul moom wax nañu ne banu Israël dañoo sikki sàkk ci deewuk Firawna am na ci ñoom sax ñu ne ñu demoon ba ne Firawna du faatu moo tax suñu borom digal géej gi mu yëkkati Firawna ci ak lu mel ne dett mbeer ci biir ndox mi am na ñu ne lu mel ne ab île bu kere yow ci géej gi ñu seen ko seen yére yam sol ba xammee ko xam ne kële Firawna la ngir ñu xam ne kee Firawna la moo faatu ne am ñu ne loolu lañ namm ci fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya ne dinañ la musal nga ànd ak sa mbubum koŋ mi ba ñii ñëw sa gannaaw ci bani Israël xam ne yàlla mën naa alak ñëpp amul ku te yàlla ay wax ne sax li tax ñenn ñi jàng fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalaqaka aaya am nañu jàng loolu. Ibnu Kasir nag daal ne ixtimaal am na ci ne li yàlla li aaya bi tekk wala li ci yàlla namm mooy danañ la musal nga ànd ak sa mbubum koŋ mi ngir sa mbubum koŋ mi nekk màndarga ci sa gannaaw ak ci bani Israël ba ñu mën laa ràññee xam ne yow kat faatu nga ci lu wér ne faatu nga ndax mbub mi yow dong yaa ko daan sol. bis bi nga xam ne nag ci lañu faatu mooy Firawna ci lañ leen labal mu ci sal ci Moussa mooy bisub Ashura mooy bis bi ñuy wax ñun bisub tamxarit xëy na tamxarit ba ca suba ga mooy Ashura ndax ñun Tasu'a lañuy lekk cere yi muy juróom-ñeenteelu fan bi bu ko defee ca suba ga nag mooy Ashura ñun nag guddi googu ñuy tuddee tamxarit ca suba ga mooy Ashura mooy bis bi ñuy def xeetu julli yeeg di raay bopp jirim ak di saraxe siyaare ji borom xam-xam ak tus ngaloo xeet yooyu suñ bi leeral ca Masalikul Jinaan bis boobu ca la Firawna lab ca la Muusa mucc ca la xew-xew boobu xewoon daal maanaam ci tënk tegtal bi mooy Buxaari nettali na ko ci saxiixam xadis boo xam ne xaddathana Muhammad ibnu Bashar xaddathana Gundar xaddathana Shu'ba an Abi Bishr an Sa'id ibn Jubayr an Ibn Abbas qaala xadima annabiyu sallallahu alayhi wa sallam al-Madina wal yahuudu tasuumu yawma Ashura fa qaala haadha yawmun zahara fiihi Muusaa ala Fir'awn qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam antum axaqu bi Muusaa minhum fasuumu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina daa fekk yahud yi di woor bisub Ashura bi mu leen laajee ñu ne bis bii de bis la boo xam ne Muusaa ci la yàlla feeñaloon dëgg Muusaa gi ci caaxaani Firawna yi Yonent bi ne yéen jullit ñi de yéen a gën a yey yéefar yi muy yahud yi ci Muusaa kon woor leen ko ndax muccug Muusaa kat ni mu doonee seen ndam sax doonu ni ndami yéefar yi. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين وإذا جئناكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. ba tey sunu borom a ngi nett li di doxoon diggante Firawna ak Muusaa ci lab ga mu leen labal ak ni suñu borom nangoo seen tedd nga ak seeni alal jël seeni bakkan jël teraanga yooyu yëpp ak alal jaag nguur ga jox Muusaa ak lañu moomoon jox Muusaa kazalika wa awrasnaha bani Israil suñu borom nee na lañu amoon lépp daan ko tiitaroo yàlla nee na maa ko doon loo bani Israil ca gannaaw ga wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul waarisiin wa awrasna alqawma allazina kaanu yustad'afuna mashariqa al ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika alhusna ala bani israila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qawmuhu wa ma kanu ya'rishun suñu borom alag leen nangu seen teranga joojee nga xam ne teranga àdduna dong la kañu jàppoon ne mooy seen buur faatu ña ko toppoon ci ay umara faatu ay soldaaram faatu
nee ñu sax Égypte mujj amatu naasi doo nga fa des kilifa yëpp faatu nañ ndax dañoo toppoon Firawna keroog ba muy dàqi ñu Muusaa ànd ak moom ñoom ñëpp daal di lab. Ibnu Abdul Hakam dafa wax ci téere mbiri taarixu Misra daal ne ci jamono joojee boo demee Égypte ni jigéen ñi yilife góor ñi nee na ma nga tàmbale woon ca ba Firawna labe ak mbooloo ma ndax boobee Firawna kilifa yi yëpp notable yëpp ca lañu faatu. jigéen ñi ñëpp nag mënuñoo ñàkk am jëkkër te amatul naa si maanaam njorondaay si rek lamdaay rek ñoo fi des te jigéen ñi mënuñoo ñàkk say lamdaay takk leen bu ko defee yilif leen ndax ku doonoon jabari Firawna xëy ku Firawna yilifoon doon sa borom kër ku doonoon jabari ka yilif soldaari Firawna ya xëy suba koo xam ne simple citoyen la woon doon sa borom kër nga yor alal yor lépp far yilif ko. nee na fii la jigéen di doon kilifa góor tàmbalee ca Égypte bonte loolu du lu noo xam ne ca Égypte jigéen dafa yilif góor bokk xëy na waxin la rek wala muy loo xam ne xëy na lu jeex la bu yàgg wala mu bëgg a wane rek ne jigéen daraja jamu am ci borom këram ca Égypte fii la tàmbalee waaye nag àggut ci kilif jigéen di yilif borom këram nag ca Égypte loolu moom bokkut ak lu ñu xam. bu dee ci ahlul kitaab yi rek dañoo wax ne bani Israayil ba leen suñu borom digalee ñu génn Musaa ànd ak ñoom génn ca Égypte suñu borom dafa dogal ne bis ba ñuy génn weer woowa ñuy génn mooy weer wi njëkk ci seenam at boobee suñu borom nee na ahlul kitaab yi wax nee nañ boobee suñu borom digal na leen ne leen kër gu ci nekk nara yi am xar moo xam ne xar mu ndaw lay doon donte soxlawuñu ko nanga woo ki sab dëkkandoo yéen ñaar ngeen bokk ko bu ngeen ko rendee ba noppi nag na ngeen jël deret ji taqal ko ci seen buntu kër yi ngir mu nekk màndarga ci seen buntu kër yi waaye bu leen ko jël di ko togg waaye na ngeen ko lakkee ko noonu biir beeg lépp maanaam dañ koo daggate waaye lakkee ko noonu fees ko noonu rek daal di génne yi njur lekk daal di koy lekk waaye bu leen ca desal dara waaye bu leen ca tojit benn yax bu leen génnee dara lu bokk ci gàtt bi mu génn ci seen buntu kër yi na ngeen defar it mburu moo xam ne moom ngeen di xewloo lu jëm juróom-ñaari fan ñu tàmbale ko ci ñaar wala fukk ak ñeent ci weer wu njëkk wi ci seeni at muy la 14 ci weer wu njëkk wi ci seeni at loolu nag moo ngi nekkoon ci jamonoy printemps ba tey ahlul kitaabee nettali nee na bu fekkee ne xewlu nañ ca ba noppi nag nañu waaj te tee seeni yat waajal dem nañu lekk bu gaaw it te bañ faa nekk di ñurum yi li ñu desal ci seen reer bu ñu xëyee nañu ko lakk ak safara ñu daal di wax ne nag ci lii lañu leen tashriale feet woo xam ne ca seen gannaaw dañ koy jëfee li fi ak tawreet nga am bu fi tawreet nekkatu nag ñu nasaxal ko loo feet googu nekkatut sharia ci ñoom yahudi yi ba tey yahudi yi wax wala ahlul kitaab yi wax ne suñu borom ci guddi googu xibti yi mooy giir gi nga xam ne ci la Firawna bokk te mu jox leen privilège yi seen jànq yépp yàlla da leen a faat ci guddi googu seen daaba it suñu borom faat leen banu Israël mooy daaba yu ndaw yi nga xam ne xëy na nekk guñ yu mag ngir loolee occupé leen guddi googu ba duñ tal banu Israël bu ñuy génn bi ñu demee ba guddi gi xaaj nag waa Égypte ñii ngi jooy seen doom yi faatu ñii ngi jooy seen jur yi faatu kër goo romb am na ñuy yuuxu ca la wax yu dikkile Moussa nag ne ko génn leen fi ne waa Égypte taluñu leen ñu daal di jël farine ba nga xam ne jotuñu koo defar ay mburu daal di jël seeni bagage daal di génn te booba ñoo ngi toll ci juróom benn téeméer ci ay junni ba mu des njaboot gi daal di yore la ñuy yore ci seeni bagage fekk defoon nañ Égypte laata loolu
ñeenti téeméeri at ak fanweeri at loolu noonu la ñëwee ci seeni téere ñoom ahlul kitaab bi at moom mu wax nag at moom la ñuy tuddee ñoom sanatal fasqi moo tax feet googu moom la ñuy tuddee iidul fasqi ci ñoom. am nañu tamit lu ñuy tuddee iidul fatir am lañu lu ñuy tuddee iidul xamal yooyu yëpp di dellu ci histoire keroog ba Moussa àndeeg bani Israaïla di génn loolu mooy njaal beenuk at ma. ñetti feet yi it mooy seen feet yi ñu gën a fonk yi gën a feddali ko ci ñoom ñëw na ci seeni téere ñoom yahudi bi nga xam ne génn nañ Égypte nag génneewaale kees gi nga xam ne moo defoon néewub yonent yàlla Yuusufa daal di ànd ak moom yóbbaale ko génn di dox ci bëccëg gi suñu borom nag di leen teral bi ñuy dox ci bëccëg gi leer gi di leen leeralal leer bu baax a baax a baax a baax guddi gi it mu mel ne dañoo gis lu mel ne safara su leen di suy tàkk tiim leen di leen leeralal seen yoon. ba ñu demee nag ba ca tefes ga daal di wàcc foofee Firawna dab leen fa ak ñi mu àndal ci waa Égypte ca la Moussa xar géej ga ba waaye booba fekk na bani Israaïla am ci ñoom ñu tiit lool ba naan aka neexoon sax ñu bañ a topp Moussa mii aka neexoon ñu faatoo ca dëkk ba Firawna rey ñu fa moo gën ñu ñëw ba ci géej gi Firawna ngi du dëpp ca la suñu borom digal Moussa mu jël yat wa dóor ci géej gi ba mu dóoree géej ga daal di wow koŋ maanaam daal di xotti ko def ay yoon suuf si wow koŋ ñu daal di cay jaar ndox mi mel na ay doj suñu borom xirtal ngelaw li wowal suuf sa Firawna nag daal di leen di topp moo ko mbooloom suñu borom digal Moussa ne ko dóoraatal yat wi ba nga xam ne mbooloom Moussa génn nañ mbooloom Firawna ci digg yoon wi mu daal di dóor ndox mi daal di doonaatum ndox yoon yaxaal loon daal di taqaloo Firawna ak ñamu àndal daal di lab bi nga xam ne nag Firawna ak ñamu àndal lab nañ ca la Moussa sàbbal yàlla moog banu Israël ci sàbbal googu nga xam ne gu ñu xam la ñoom ñooñu nusabbihu rabbal bahiyya allazi qahara al junud wa nabaza fursanaha fil bahri al mani al mahmud muy tasbih gu gudd goo xam ne ñoom xam nañu ko yahud yi di ko sàbbale yàlla bi nga xamee ne nag Moussa ak nitam ñi yàlla musal na leen ci géej ga musal leen ci Firawna alakal leen seenum noon ñu daal di sóobu nag yoonu saam ndox ñetti fan amuñu ndox mu ñu naan am ca nag ñoo xam ne ñoo ngay jàmbat loolu ñu dox ba yem ci ndox moo xam ne ndox mu naqari la mënuñu koo naan ndax naqari ga suñu borom daal di digal Moussa nag ne ko jëlal lu mel ne ab dénk teg ko ca mu teg ko ca ndox ma daal di neex lool fa saasa daal di neex a naan foofee suñu borom xamal na fa yeneen yàlla Moussa ay farataaki sunna ak ay wasaaya yoo xam ne yu bari la yu muy sa ay nitam ngir rek gën leen a teg ci yoon xamal leen yàlla ak nanu koy jaamoo ak nanu war a nekkee ci àdduna wa jaawazna bi bani israila albahra fa ataw ala qawmin yaqufuuna ala asnamin lahum qaalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qaala innakum qawmun tajhaluun inna haulaai mutabbarun ma hum fihi wa batilum ma kaanu ya'maluun waaye banu israila kenn gënu leen a doy waar yàlla ngi leen musal ci seen noon bi di Firawna di leen wan ay kéemtaanam ci Moussa mii di ab yenentam te bokk ci ñoom waaye ànd nañu ak Moussa di dox ba yàgg ñu romb ay nit ñuy jaamu ay xërëm am na ñu ne sax ña nga doon la xërëm ga ñu doon jaamu ci melakaanu nag la ñu laaj leen waaw lu tax ngeen di ko jaamu ñu ne leen lii de dañuy jariñ dañuy lorit dañuy indil wërsëg buñ demee ba soxla ko am ca ñoo xam ne gëm nañu loolu ñu ñëw daal ne Moussa waaw romb nañ ay nit ñoo xam ne am nañ yàlla te nga ñëw wutal yàlla ju mel ne seen yàlla jooju bëgg nañ ko de inna haulaay mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kaanu ya'malun Moussa ne leen yéen xanaa da ngeen di xaru xanaa xamoo leen ne li leen yàlla joxu ko kenn joxu ko ñenn fàttali leen li leen yàlla defal ci moom mi mu feeñal ci seen biir ak sharia yi muy wàccee ci ñoom ak ni mu rafetalee jëmee ci ñoom ni mu leen musalee ci Firawna ay at yoo xam ne mu ngi leen di not ni mu leen musalee ci géej ga ak ni mu alakee Firawna ñu jàkkaarloog moom di ko xool ak ni mu leen donnaloo suuf si ni mu leen joxe alal gannaaw ga ak ni ñu amee mbégte fàttali leen la ñu nekkoon démb ak li ñu nekk tey Moussa xamal leen ne nag lii yelloowut kenn di ko jaamu kenn ko yelloo muy yàlla mii leen defal lii ma leen tuddal yëpp
waaye nag ñi laajoon loolu du bani Israil gépp ñenn ña rek ñoo ko def wa jaawazna bi bani Israil al bahra fa ataw ala qawmin yaqufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha ñenn ñi daal di wax nag ne Musa defal ñu yàlla ju mel ne jee ñu jaam Musa nag teg leen ci yoon xamal leen ne loolu ak ñàkk xel dong la waaye li leen yàlla defalu ko kenn te am nag moom jàpp naa ne ku leen ko defaloon xanaa nag ñàkku leen xelam di ko jaamu gannaaw bi leen yàlla jëflante géen lii mu jëflante géen wa hasharnahum falam nuqadir minhum ahada wa uridu ala rabbika safa laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marratin bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida ñi njort loolu moom du woon ñëpp ñenn ñi rek la woon kon nii la yàlla musalee banu Israila ci firawna mi nga xam ne moo ngi leen doon bëgg a jot yàlla labal firawna ak ñamu àndaloon musal Muusa ak ñamu àndaloon doonu loo leen alal ya doonu loo leen lépp doonu loo leen suuf sax waaye banu Israël daa mel na nag am na ci ñoo xam ne lu fees seen bët yombut yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bëtub doomu aadama suuf doo nga koy fees ña nga romb ñuy jaamu leneen lu dul yàlla ñu ne Moussa wutal ñu yàlla ju ñuy jaamu di ko gis comme ñii ni ñu ko amee Moussa delloo siwaat leen nag xamal leen ne leen yemoo leen ak ñii yéen yàlla képp ngeen war a jaamu ñii sax ñàkk a xam a tax waaye lii nuy jaamu xam nañ ne yellut waree su koo jaamu yàlla rek lees war a jaamu waaye nag li yàlla jëflante gi yéen waroon ngeen a jombale seen bopp di sàkkoo jaamu lenn lu dul yàlla jotaay bi di ñëw incha allahu taala no wéyale ba tey ci jaar-jaar yeneen